don xulo na dañ don xëccio jukki alquran jamais de la vie kon kay li ci poche rek mo len bolé kon du yalla neen bayyi nak li ni yalla doxulul jog neen bayyi nit ni ñu séti ko am yalla mu wat len yalla soko amul nga baña am serigne mo gën façon serigne yi ñu am ren ci war koor gi serigne bu ngeen tuddé serigne bu mag neena day mbeustel mu guddé rer ay 2h du matin fas yeena mabbu sunna do xëd bandi rek ñoko def waaw li sunna yonent bi su jullé gé day dem teeri té nak mo na xol bi dina bu ko neexon fé buñ jëlé mu xëd yaw nga juutal sunna 2h du matin nga né da ngay rer fas yeena xëd a del graw jabaram munul and ak mom ci rythme bob mom day teud bolé ko ndal mi ñew diko tégal mbeuseur mi mu violé ko genné fétal né ko soké lool moy serigne lo am serigne moko gën du néyol ak témir ci koor ñetté jogé fofu fekk ma sama kër wax mako né ma lo wax dëgg la mané man rusta kacc man na wax da ngeen mer koku seen affaire la sama nangam tané ko ci amu kenn munul dara amul benn serigne bu ñëmé jakarlo men les yeux dans les yeux benn serigne ñëmé nak ku ne ayar ak yow yow yaay nak sa talibi rek nan sar day soor rek sar dor xol ma xol parlo nga ne ma sar da ngay fo benn serigne ñëmoko fan yi amna ku santi ci ñew kër ga lu mfay te baye ni mu lepp ñaar fukkat lu xew lan mo xew yonentine ku baye nit ben at ray nga ko ko mo taxi resu ba no pinal sen tali sa dafal ko rocce ko dima set ah waaw ñaar fukki at ni ngi may xiyar dara mu ñu ko ci ba ci barke mam alfa wallahi wax ni xamu len ko de fu dara xewé damay yëngu bu yagul xam ngeen ci dara tey len ko suma bëggé dara ci mom lay def tewusul te duñ ko yek ndax duma ko wacc ci sama lag te day faju ba ci fan yi kenn mënu ci dara ku yaakar ne man nga ma xex ndax nga sa bop ndax man nekkul ma fi sa bop ah dede nekkul ma fi sa bop de eh teyelen ko day fo rek ki fokat la teyelen ko farse yorul ben rap man lay visé yeen sen bop yi fessu tebe fele daw di japp ci bay tank lol du daanu ñaanal non la ñaanal ah moy wasa waji ñewon ne diw gis nga seigne babakar da bëggoon mo phone la jigen dana wax lol goor ma barkelu ci yaw li nga gis seigne babakar non len di barkelu ci seigne babakar ah ah mo ta bam ko phone mbolam yeb yu xuma soko xamne tal na rew ni seigne babakar du xol jigen seigne babakar kay mo phone la nda yaw mos nga gis seigne babakar nes ne do res non len di barkelu ci seigne babakar ah wala yoy xeti tapale rek ñepp nopi ben ni deug la seigne babakar ci top yalla li des barkelo ci mom tankam ala shariati wa sunna la ko tegon ku def leneen lu ne neex ya bëgg top sa bakkar yow famu tegon tankam kenn mënu fa tek sa tank dem ba jigen yi nga saña xol nga aramal ci sayram xol leen ha ko ko ray fofu nga ko ray way def la len seigne babakar lolou seigne babakar non barke seigne babakar moya ma fon la ci dig mbolo bi ndax gis nga seigne babakar nga ma ba barke lu ci yow mom tellement nay fit mu nang ki ngi tok bam ko fone jop yo mu so ko xamne nan billahi du banni ñu ci fini yo ko tal gi way no waxat ruuhi ñoo yegg ne tal gi lay lay yow ya ko def yi seigne babakar royal ci tanki seigne babakar du jox lu ko jigen ñu woné fa lay yam du xol jigen ba daayri jigen yi ñew ci mom ne ko ñun suñ moromu daayri yenen mbolo yi dañi retaat ndax wax na ni ñun bu ñu retaan duñu la gis yaram mi tang rek mu ne lima yalla téré lool la téré yenen señ ci dé dañu ñëmé yalla dong man ma ragal yalla su leen neexé nak ngeen gis ma waye bu ëllëgé duma leen tal su ngeen bëggé du ngeen ma gis bo ëllëgé ma talé ñu na kon buñ la gis de bu na mo gën de mo gën de
ndax nit nga sentiment keur mënu ko té soko gisé yow ko jigen ki man nga ko xébé mom bu la gisé limi nek nek khutbul fardul jami man la xébé mo né su len nexé ngén gis mo dé way bu légué duma len tal dé parce ngén dégg sëriñ bi waxati lool ñaan di naxant rek di fenn rek di fenkhal nit ñi rek di doranté na lool moy diiné moy gëpp sax sëriñ def ba bis pinch bo dajé ak yalla da xamné yow ak sëriñ ay tapalé kat ngén ay nafiq ngén mayadou kan mo saf yalla tiaj abdourahi mo ne da ngeen yakkar ci aj malik man na wañar loxol yalla ha manu sax wañar loxol ci tiametija manu sax wañar loxol mam alfami mam alfa bi ci aj malik jange di ñew mok mam fawa de la ñew mam alfa de mam fawa de wala nekke di ñew malik le nuro de mam alfa de ko bu mu fi yandu de digeunte bi jangu gu fi lu meuna toge de non nañ ko daxé mu def est ce meunon na wañ sen loxo cheikh oumar nak sem del ghali nak ngien ag ba ci yalla yakar ni sin serigne ci ñoy japp ci loxol yalla def ko di def liñ bëgg koko wax yeufur nga koko xalaat yeufur nga serigne doyewuñ ko luddul mo tek la ci li yalla bëgg soko noppi gis ne ko ngoy ngoy lutax ñun ñu top leg tek kenn ku ne kamu top xamna ne teggu ko ci yor yalla da sey lazim mo ne tiwaan gu ñëkk gala wax de waxuma tiwaawani legi de gu ñëkk gala wax kon topé ko am bi siad malik genn adina dafa feñu eumad may dor ko dori metti ci genti ne ko eumadu mi ngi melni nek mon sen bir di wax ngi di deg di jef ngeen di gis bind bay lima fi baye won yop sop ngeen ko bam dess no do julli wa legi nak far legi nak ñuko ni di fe nan li nek siad malik ba legi mi lolu moy nax sa bop ñak fayra wessul mag mu ju teud jaxaan bi saw bopop lol moy ndax sa bop ñu xam nga li Cheikh Malick nekk woon Cheikh Abdourahi mo le Seigne Cheibatu Fall fi la dekk dara wane bayilen di wanan diw mo don mawdo Cheikh Malick kenn don ko kenn ku ne ci ñun dang ci am awlaf te teewul lu de kañ nga def kenn don nekhna fi 4h du matin bu ne Cheikh Malick moy jëk dem ci jakka ji nodd ben domam don ko ci kenn don ko ci wala nak ban domam moy dem 4h du matin ñeeku bi jakk ci nodd bu amon ku koy don Cheikh Abdoul Aziz la tuwaye du ñeeku bi jakk ci nodd 4h du matin fekke na ko ki fekke do wala ñeeku lu bi jakk ci de kon bu donné nodd ga yit donul heure ba donul ñeeku bi jakk ci Cheikh Abdoul Aziz né 5h du matin fu mu joté kèn du teud ci kër gi ndox lay jël wiss ñep kèn donu ci Cheikh Seydil Hajj Malik wallahi ñaan di naxati di fen bakka bakke man duma ca bok bo bo ñu ci jaay ci dak ak ki fetal ak mitraille ak char de combat ak luñu bëgg ñak fayda man dina jang li ma jang wëñeku li Cheikh Malick waxon li gëna yéme moy jang ba nopi delsi melni ku jangut alo li ñu bëgg di ki fa mu dëkk bala ñu kontene ci yow nga jang ba ñibi ci nopi fi nga ne do fekk del ba nopi nopi lu mu doon jang do lolé li tagué dé bo ñu né dafa soof xam xamu barki dembu ci xam xam amna bu barki dembu ak bu barkati dembu ak bu barkatatati dembu xamu sax luy xam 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 la baye mbacké bu so waxoon moy la baye ko ci suñu borom lolou xam xamu dembu la ha soko jangé dembu du xam xamu dembu ngay saboté xam xamu yalla yow fo nga né wax nga ful dem ba ag na nit so momé safara tabal ba ci bo meme aljina bu mu ci dug te waxo sa waxu bop da nga ne yalla ne yonenti ne ñu bëgg la momale wax ji pour jaxasi nak doom adam yi fokk ne yow mën nañ la jaxasi ak doom ay ku xam limi wax fokk nga ne kenn mën nuko tiital ha ki xam ne mosul waxal bopam dafa ne yalla ne dama ma sandak sa ñaati gi ñu jëm lu ko te be jaaw na te serigne mi dañ koy sét ci te xamu ñu hadra te lele mak mom aljuma ne di joge dakaru te momako ñaan ni dem yi kenn digum duga suñu nekké jottu bi ba jant bi des 15 mané ko saay do hadar dictateur nga wa deglu ko ak man rek mané ko saay def nga musiba yow jangotu bop wa dictateur lan moy définition lu muy fi mu ne ya ci dima xulli mané ngay jëfëdiko baat bo xam te mom jangotu bop jangotu bop bi mu bejjay na la commencé jang ci la bé teppé na ma revelé debbu mu ne ya ci dima xol mané ko dictateur
moy ko xamne limu lay sante ñeriñam mo ci nek man limu la sante so hadra yam tiyam nan la nek dictateur mu rus nak mu ne ma saay nak man xamu ni hadra mu ne ko mu won wax lool moy geen nga ci duggal ci bokku kérok la koy jangal hadra mané ko mu wax ti xadna da nga def jounne allah geen ni te serignam yi yag na lek galaf gas walam ak khalisam ak naka mu ne mu sama serign yi mo suuj ma wax ben masala bu jëm ci diine wala ci tariqa ci xamé mané ko nu nekk ci serign nak mu ne xam nga baye mo julé sama baye julé sama yaay at mu ne mu jox serignam nak bu baj 300,000 ak enveloppe ci baye mu julé ni rek bismillah lool moy serign ngeur reer ba xamalo luy serign légui nak ñu ne bu keen wax deug gi des nako wax de ala jabdune bu way jaar ñu yelu la ba ñu birel la fo amé daraja ñu yelu la fo amul daraja ñu birel ko waye desu ko wax fokk waxes ko bu de dof na sécurité dama koy birel man amul président de la république amul qutbul fardul jami' amul khalifa cheikh man ken notum man xamul khalifa cheikh xam nga lool man kama don waliyu qadir la don waliyu qadir faalewul yon ci yalla musa nan lay faale keneen man te momako bindu ko major mi la ko bindu khulo ma samp yow te ma nga nan ci waliyu qadir ma ñew mu ne ma yow dong la may ndigal nga bindu lettre demal fe nga bindu lettre ak yeneen yu kenn lu ñakar ni man amna titu kay kenn mën tekke may wax limay wax bu pire makka bu pire medina waaw ta def la ko ah face le gëna xam may kat ba bir face kenn man tete mo wax limay wax def limay def te kenn du gudi bakkar da nga ci yett waye do wax ben masal kenn ñamul jakkar lok man ñu lañal tiri ah da buñ tege kurusit kenn du jakkar lok ñi ngeen di gis ñep ma leen doon ñaanal ki xam na ci dara mo te kenn du jakkar lok est ce jar na kon di wër di fet ne nopi ñoo la gëna xam ni mënuñ ma xup ah kenn ko ne am na fuma jaar ak yow no muy xup yow ya gëna xam ne suma setané mënon bu ma ñëw na jébul na ci yow yow da nga xam ne ay fen anan la jébul ci yow da nga mëpp xam xamam da nga ma dakk jaamu yalla da nga ma gëna ragal yalla légui lu tam jébul ci yow na gis jong mi ci daara yi bi mo tax ma bëgg ci wala suukër ci li asan doon wax suukër ci dara tax man ma jaay sama ngor jaay sama xam xam jaay sama diine pour am lo te man ma judd ci soxla am ko te duma ci son wallahi deug independence mo dindi suñu nguur ah dama xam dañam jamne ay jamne nam nday ak baye nak la wax nan la nank tek man meuna nek siti njaajan njaay gay di ma fooy ba xam man wiruma ko gamu gi ñi ci toro njaajan njaay boko ñeuke indi senegal serigne bu wax leneen da ngay kacc ko mo meun tere gam man sama mam mo fi andi gam bo degge ñu ne bour bi nga xamne par at la koy nit ñi gis njaajan njaay mo tañ te bisu gam yonent bi mi mamam mo tamu diko def ci lay wax ak jollof lim bëgg wax ak yu te njaajan njaay fu tanki la wala wala la so ga dem jollof yi rif le rew mi jexul salu mu amul salu ñu joge jollof dem salu ñu joge fouta dem salu ñu joge walo dem salu gis lu ñu salu mboj kay fi la soxiko ak ñi joge casamance ñu lool moy salu waye salu fu su bes la won bi ñi gaay baye ba seen suuf de ñu dem lambi salu bo ne walo jolo foot senegal diam ma la ko wax sa mam yi di fi yon ñep bu genee kën du yëngu nga bok ci dara joji gaay ñu ne dañu li xop ba na dana tang nak ñen gamu ñi ngi bëgg yaq suñu gamu Ah, musuma yek choro bi musuma xamne dafa wex moma dakal suñ keur bi nek palé aljuma bo aljuma lay dem suñ keur té duma fa yag mus nga deglu ah lolo yébé ni dafa saful kaaji fa saf lem
jangana ba jeexal munuma ñibbi suñu kër ndax la ok fa safla wallahi musu digul jang ba jeexal do daw ñibbi wuti addi munuma wut addi mo togal bari na koy katch nan ñoo bokko dara fekk day katch de na wax nam ma fekk dafa fekk ma jang ba jeexal jaaxaan di jangal ñikoy jangal buñu bëggé dara ñi ne mak mom ñoo bokkon dara neen wax nuñ bokki won dara dama la doon jangalam dama doon wala dama doon jangal ñi la doon jangal lélé ñu ne saway ti wax la nekkon mané wax léen numa nekké won ti waawan dé janguma fa aw haraf dé ma fa doon jangalé dé ñoma yoral alarba dé dafa la lé dé mais lemas waji rek ti wax la nekkon melni man dama dem jangé ti waan goré di coup de pied retourné katch ngén dé yen yena dar ñom ñom amel yow xam nga dara ma doon jangal ci sidi haj maliki ci tiwa ño di jangal ño xamne ño len mak fuf ñom ñoma yorel borom man bayeluñ ma tol joxuñ ma ñeet ku man lo te xamna ni ñu wuti adina ci ya tijaar ñang bi di wa rmd mo suma ñew tiwan pour tok tiwa lamu fete bu ne suñ baye ñoñu indi tiwa won ya nek diñ def erreur mané erreur ñu na waaw mané dañ fogon ni fi xam xam amna fi nek amuf té ñun ñi mu leen wax lool buñ leen waxé lool ñu ray ñi ngi lay la ñaan ci barké señ baba kër ci nga tok jangol ñu tok bam né la ñu anaver affaire bi né man ma goré di wala ñom ñoo goré di ok né wa wañ né ko né tiwa nan la fa déko bu dé kër so dara kër takusan la tok ci sey siyasi hajj mari mën surfal ñew ak mawdo sar mam emissar ku jur mam emissar soxna raqiya siyasi hajj mari ñu mu talal ma misbahu salik ma jangal ko mu ñibi ne yaay mu na mu ko dootuma delu ndakaw mu ne nak lan mu ne ko gis na ko daqa jangale professeur hasan fall te ñun dañ bogo ne mo raw jeed ni momit mu gem lola kër la jogé di ñu tok ba école ubi franco arab bi nekk ci pegu kër cheikh abdou aziz ca pomba ñu tuddé ko cheikh hadj mari waji nekk dara ji lay dundé ah fo amé yalla so doon jangal doomu yonenti bi mu faté la faté waye nekk dañ koy dara jow mu téléphoné ci waat mama misar mu ne ko man ren gisuma mawdo de mo ne ko ah mawdo nak néna maam mi sar na ko beuri kaf la sa way fo ne de kaf mu ne ko nax lan mu ne defa gis ko la daq jangale te man musuma genn rew ki dem kër ñibi ci mu ne ko ak ma ko ma abdul hamid sar non la jappi sama tour di dox ba mag mom ñi dajé neegu modou tri té tax nga ci kaw modou tri ne ko abdul hamid sar mu ne ko at yi yep mom lay sét c'est pas vrai fan la ma sét ba waxtan mi neexé mo nako fi ngi gis ni amuma benn téré bu wax ci sharia kon lu ndo jang ah deglu rek dé deglu mo bu baax maudu touré fasiyene wut ba leeru 300,000 ci téré may ko bi mu guéné mu ne ma yow déng li wajax mané ko yaw ya ko déng dé té mom ni déng daayiré han mu ne même shara al-akhdari man aw légui nu diiné ji jagé nak mo ko xaju bari wé nga gis sama sal sociologie lay wax han waxul l'islam han te wona deug man gis na xadi ñom ñom amel ñuk la te sen baye non ne doxale ak man sen baye dej bu fonkon tek ma ci kaw boole ma ci sen bop señ habib bu wax man dafa nan ma sama am ci hajj mari su yoni bëkk ne bi fam ko demal wol ma sama doom ji fekk ñew na taxaw ci buntu bi ak sama bu mu ci lim ko neeg bi ne ma do mën gi sëriñ bi bo ma ngi ci kër ñom ma ki ak nijaay ak ñeneen ah ma delu tok est ce que dengam ah degulo ma de ñu la degulo ma señ habibi ci biir nek di tej buntu bi lu ko wax de ñewna mu yoni ko ne ko demal wol ma sama doom ji waji yagar yagar ñu andi di ñew mu ne may señ bi fonk na ma ne ci lat mu ne wax dafa ne doom ak waxul talib bi ma ne ko way señ bi bax rek xam na man ciéb rek la bëgg ba ah non la mo ñe mo bu bol mo ne sar lekkal
amon tiab rek la bëgg mo nek tu fekkon li ñu wo deug la nak dañ may orman nima seen baye orman te seyd habib amul ben nit bu tollok mom ci la sara amul zana pa mon dañ ci la wa def ko senegal lu mo orman lima xamul luy neexal limi gëm gëm ci ali abdourahid min mi neen di waxtaan min na waxtaan day débordé dañu bëkkati bam saf saf waaw amna ko xamne gaay gi la dekk du mu tudd ñu denk ko rawdu jeuwe bi moy noos rek di noos rek beew ba wax ne ñun yappu foran duñ ko ndekki señ habib joge dakar di ziar cheikh sidi hadj malik ñu nek ko xam nga ñom bu patron ñew di ziar dañ takal señ habib bu do xam lu mu ziar nakaji bu metti mu joge fa di ziar yaam ñu ko ne ciow li yaram bi tang mu ne cheikh abdourahid muna muné ko bo nangul ciabi ci 10000 limi nek nek suñ bok mag yow ñu xajo jeewi bi ku ne yobbu wala ah waya ku dul yalla do yalla ah de yeen da ngeen bëgg ñu jaamu sëriñ ci ñun duñ jaamu sëriñ ci la ko dalé ci yalla loolu lañu jangal mukhlisina lahu din loolu lañu yoren ci jangal loolu lañu cheikh jangal loolu lañu cheikh abdul ghali jangal loolu lañu cheikh omar jangal loolu lañu mam loolu lañu cheikh mari jangal ñene legui nak neen falsifier njang mi ne neen jaamu sante yi ñuy wax ci mam ousmane num sante bo teppo ci mom dog nga ci tariika bi kon lu muy firi kon cheikh hadj malik sante taxulon ñu top mam alfa bayam kenn du ko ziar wela ja taxul bu top cheikh umar bayam kenn du ko ziar mo tam sante tal talam mo gëna for bu cheikh umar nda talam mo jur talu cheikh umar kon su don tal baye cheikh umar den di geureuk cheikh ay way juram do teub ci ñu ta haydara ay serif ne kon yef yi bu don sante seen baye ne di geuna fonk ñu wagne ko di dof dof lu way da nga ormal way yalla ñepp la nga ormal len be ci musi ak xaji ok ka xam yalla du ormal fami ko yalla bind mu ormal ñu xamne amna yalla waye bo wormalé ben côté xërem ngay jam té loolu la gay def ñeneen den wormal fami bi yaw nak ce fami lu metti metti du tekki dara fami bobu ka duñu wormal kenn ñom wa fami kenn ñom ñoo jàngalé cey cey bu cheikh sidi hadj malik ku ko gënal wormal nit am wormal cheikh abdou mouni su fekké ci wosifu yi ngeen di wosifu wërna xam ngeen ngeen ko xamé la ngeen di ñëkk def bu ngeen joggé ci wosifu ngeen del ci kër gi laaj té ndax xar mi lek na wala lek waxul nit de yow ñu ne la do dara fokk nga ormal ma wala mané gëmulo ci hadj malik mané kon man gëmu ah wa non nañu naxé di mané man gëwuma wa mag ci hadj malik ñoo bokk borop ñoo bokk bi yonent ñoo bokk serigne wa wala cheikh du serigne ah talibé cheikh den mo wax ak limé bon yëp nak ah té cheikh la bëgg jokkol kat lim bëtt bëgg la bar bëgg da té man amna sleuf nak ci fayda bu may dem safara sama bakkan bi moma ci yob banexu jambour duma ci yob ak ko don te cheikh abdourahid xamna ko ci man nek na tiwan lal sama hadra beru ki xamna ku ñemelo te khutbul fardul jami bang fi ah wax ñu ñew dakar ñu ñew ba ci mom ci pom bi ne ko sar dafa eppal yeg nañ fi ah fama jaru la gayamu sar ne hadra bu motul waxtu wiru ñu fone señ bi dal sama ko mona mo ne mo wax deug man len def ngeen jaajande fogg ne limu wax cheikh abdourahid limu koy gem gem man nako teppe man waxuma cheikh malik de waxuma mam alfa de waxuma cheikh umar de waxuma cheikh del ghali dama ne cheikh neena te lettre bu bind lo fo ngeen ne waxu cheikh ben nit man no ba tax ma dandal ko man cheikh malik mu ne yakar ngeen ne cheikh man na fen yeen ngeen wax deug ha cheikh neena ke jangi frank lloyd ene heureusement bim len wax su waxon leneni dañuy jamarlo de mak seigne habiba yam de ay mune man habib kenn duma waxal man sama muy beut limi gem gem cheikh abdou sunu ma diw baxna du tax ma and ci ah dede damay tok bu gis mu tim seigne moussa dia khalifa mbeulex yandok mom ci kawlak betor ne ko tay day lay soga nang ne bax nga cheikh abdourahid nak yag na mako way man habib man xam nga kenn duma waxal man lo ma contre kon kay contre bax te mom rek
amul kenn ku gëm Cheikh Abdourahis ku dul Seigne Habib ñun ñëpp dañuy soowando rek awa li nga nan man dama bëgg Mame Alpha man dama bëgg Mame Alpha ah man mo fa té suma bëggulon dama fekk ci ma to Moussa Ndoye mu ne mu bila gaay songé no de beuri ci mané ko luma la wax dudul Yalla damay katch na bobu plan biñu teureul réussi rek la wara def gouvernement bi Ablaye Wade jité won affaire bi Arouni ci mu ne liko wo ci serigne pour ñu tejj ma kéro ken xamu ñu toll serigne ñoo est-ce que serigne dañ yéene nit lu bon té ñoom ñi may fonto bu ñëwé ndar suñu kër neen di wacc nan ngay wacce kër maamu jambour ba nopi yéene sétam di est-ce que gor man na lool té fim ni ni ko dañ koy neub ni neub té dañuy tokkat nan wa el muslimu akhul muslim mana yéne lool haram na ci yeen ah day haram julit du añaan julit du soxor moté biñ ko bëggé def ñu né sar du julit ha sidi lamine tok ci wul fajiri di fenn sar du julit te sidi lamine mo suma jox loxo de heme bu ko deg war ko yalla de wala takhfu ma laysa lak bi ilm mo suma jox loxo waxuma ngi bok jotaay bamuy xam ndax dana julli wala duma julli mune du tidiane mo suñu bok jotaay man suma nekul tidiane mom duma nek tidiane ade mo suma ko ci jakkay biñ ko askene moy baye mustafa té khalifa bo fa nek tay moma jangal sama ko té mako dakk julli ci jakkay sen jakk ñom après les soko commencé di julli man nekuma julit ñom ñu nek lan mom khalifa bi ta mako dan doxal ajuram ye mu yobuma aljana té déguma ah man la benn serigne du jakkal lok benn serigne sans exception la wax werante ko xaan nak tekki ngemb buma don fendu mako wax ci mbolo ah man duma fet jamais luñ la wax bako def budul fen rek man na nek deug wa eh man dama sagal sa dama dama top sa bak waye bu dara day fet ter munuma fen du xam xam de dread la munuma fen ñen gamu dañuy tradé qaswali yawbu koy garal bu koy dal wayu yalla la le musan ne lawzana qaswali yawbu koy garal bu koy dal wayu yalla la le musan ne lawzana laqul qaswali yawbu koy garal sheikh abdul Ya Abu Kaidah, ayo
yalla man zar wa yu yalla lewu zanni la zane lokhay lokhay yow bu wa ba yu siri baba gar wa yu yalla lewu zanni la zane kul khaswa li yow ba yu siri baba gar zar wa yu yalla lewu zanni la zane loxoy yow serigne sama sambe tout me yalla wayu yalla la mo zanni law za kul khaswa li yow ya bayu mama al bazar wayu yalla la mo zanni law za kul khaswa li yow ya bayu mama al bazar wayu yalla la ñu brancher rakol ci xolu wuli bi muy soti ci sa xol mu neex wuli bi ak mu nakari ko waaw wuli yu du def li ah waaw man nako ñak yi man nga am ba am lu ci serigne amul bu fekke du ci cheikh ahmed tidiane ah koku nak bokku ci ma tay ma ngi deg gaay fen rek nan wuli yi sangam yarante bi boot ko ne ko li nga am ken musuko am te kenen dotuko am ban ana cheikh dog ngeen ci tariikh bi xadmu wilayatu limu firi moy la mo dajale li weli yeb am ba nopi am buña bu kenn amul
nan la benen wëli wi di amé lu kenn mësta am té cheikh bok ci ñiko jitu té kenen dootu ko xara lay wax né kenen dootu ko waye ñiko jitu té cheikh bok ci di sëriñam nga né mësu ko am kon lu mu tax mu top cheikh mo té dañu fone day lu bax lay wax dé momit mu fone mi ngi wax lu bax man leen nak bu ngeen bëggé noppulu ci waawon lu ngeen déggul señ baba ko wax ko cheikh haj mansour waxu ko khutbul fardul jami waxu ko teja akumu nak akumu da wala gëna xam cheikh haj mari soy jaay ay mbokk mo leen du kon nak do ma wax ne mo leen ya leen gëna xam ni da cheikh haj bisu kene mënu ko dab musul gëm ne mag ñi and nak cheikh malik muy seen seri de goma de musul ko gëm lol moy la ah après talibé dañ ko donnent mirage jang ngeen ci mirage alal ji ñi donn talibé bok ci ah légui nak lutax ah yeen de bu duggal ngeen ko ci mu jural ko lan muy xam ci cheikh malik lu ben magam dul xam ndox su len gisee da fay wax ne yene sama cheikh sidil haj malik han moy ku sa serigne wax nga deg koku serigne ku wax sa serigne deg koku sa serigne te yeen tok ngeen nak cheikh haj malik jatta yuma fekke wu ak limbay jurdu mag ñu nek ci xal wax ko liñu xam yeb ci cheikh haj malik mu boole ak lamu xamoon fu ba teer cierno jogen d'accord wacc ci wa mono ab dana la won ijaza bo xamne man wonul bi babakar wonul bi mansour yow rek lay won bi yow suma xarit nga mu dem ci bayalaji rawat terbiuko mu ijazal ko ñet yoon mu dem ci bayalaji mul khujisi bayal ko tolo mu ijazal ko ñet ijaz nek ci suma turondo diko terbi moko dan wayal gam ah dañ xam dara moko daan wayal bisi gam mosul wax mag ñi andana cheikh may man may seen seri xamna ne ciriñ doxewu non moto mu ramasser lepp dajale ok ku bëgg jariño yefi doone may seen doomu seriñ de neewone man may seen talib ndax lu metti metti yena ma mag ba alaaji rawat ne kene man te fexé cheikh malik di sa bay te duma nek sa bay nek seen yaay ah ndax ñom ñaar biñu xamanté kenn wu amu ci soxna soxna malik dox mo ak bay alaaji rawat ñoo and doxiko kon sa bay la côté cheikh malik di seen nijaay sa côté ay ndax moko doxé mota mu ne kenn man te fexé di doomu cheikh malik te nekuma sa bay di seen nijaay kenn mu cierno bi cheikh malik gëna na dafa nek ci bay légui nak ah ah deb gaay nangou lool de gaay nangou lool de te ñu ne gëm nañ cheikh malik neena nak na nga leen gëm ñoom te bu cheikh malik waxe lu duppo le sen bakkar ñu lank carré bu señ babakar waxe lu duppo le sen bakkar ñu lank carré bu cheikh mansour waxe lu duppo le sen bakkar ñu lank carré cheikh abdallah mo ko faal faal ndax xamne ne dafa noy ha mo da ngay war ci kawam mu nan yalla yalla dang ko baal yalla yalla nang ko yobbu aljana yalla yalla nang ko yobbu ilina yalla yalla nang ko tapal grad yalla yalla na don tariikh bi mate cierno mune euleuk bis pench abdou mi do nga wani fa yagal nak na lim beug kat man te nek dafa beug ñepp dem aljana ci lolou do am man te ne te munu ci dara kat yalla ko ko moñale dara la ci mun dara munu ko ci té ñom xam nañ ko ñom ñi la ko andal kat ñi né mom Cheikh Haj Mansour ñu bëggon dajalé xéx ak mom woné ko mënu lo ñu dara mais suñu bay bi ñu dajal mom du bëgg erreur té kat wala bagar bi né Seigne Habib nak mu né mo ci yes nak ndax mom dex la dex nak dafa sa suukar ngay fey di naan di fey di naan bu ci bir bi fess dootu mën fi nga diik ñi ko jégué woni fadd na la nekki wuli yu noy baxut ci mom wudi le men cheikh mansour borom keur nga kat grand ko ci kanamu jabarama ki doom ñoppay jup biñ dé rek la gay def pakay fofu
borom keur ñu quatre grand la kanamu sa jabar ak say dom dang ko defati ok bay lutax ñu baye méthode bobu serigne bi xey mu ne keur gi dañ ko wara réformer am nañu nekk fi ci biir keur gi jangu ñu lox deri a légui lu ñaan dig serigne bi rek ha a légui suukere ne andi wul bi dem len ciirima inna ma yusagul wuli lillah ya wuli yalla dong wara tagen and ñu ko digu ñu and ci yalla mu ne ñaara anam dong moy and ci yalla ki di nit yalla la xamne teggin yippi yalla laaj man xawmako te liko war moma war ko na roy ci mom bo moy martibi bi gëna for soko defé di wuli ni mom soko mënul ngene ko mënuma lim man nako ligéel mu taxaw taxway ligéel yalla lulul ñaari anam yi rek adina tangi nan te ku and ak wali wi ngir adina yag yag dal ku and ak mom ngir yalla intafa'a dunyan wa ukhran wa barzakhan walaw ba'da hid da nga jarign mu neex wali wi ak mu naqari ko ci adina ak al-akhirah même bo de teemu fatul akbar ñu fekkul sa bammel defal la fatul akbar kay fofu la way di naxanti ba kay serigne bi du yalla nak yalla trop cheikh ibrahim sokh mi am fayda am at mo xamne mo ñuk ko wari alajab na fi xine ko serigne bi alajab du wari ko le yaram bi tang mu moy sama serigne de way nak denkuma ko sama diine ko ag nga nak de yaangi so ag ha bo fa ag nga so ga jamu yalla lu ko moy yaangi ci bokare waxna len batay goor gi baba ñong dafa andek cheikh mari ñu ñew wori lu gi ay musafir ni cheikh mari mo jité di motal ñent rak noor gi baba ñom bu amé ñaar rak ne assalamu alaykum nafiqi dem ne cheikh mari sa nongu li gëmu la kat muna ñu ne ko li ngay matel yépp ka dé wañi cheikh mari wolox bam ñew ñu ne ko muna ko digg na yow nekk li may motel di ngay wañi muna ko si lool nga ma jangal ci risala ji muna ko bu ñepp defo ni yow kat kën duur yam ci li nga jang roy la wuy la serigne bi dé yam ci li nga jang gaay nak ñu ne bul jang ah ndax ñu man la not cheikh haj malik ne jangale ndax ngeen tek nit ñi nit bari na kuy fet ci yu ko fawne señ bi pey ba la jëlé xam xam mi ngi ci kee di fi la ne ma farada fil kitab mi shay le nga de kula sar bu ne lolu amul ci téré mané wax nga daay dé ah xam xam yi deug la kon li yalla wax ne bayuma da ko nak wala alquran du téré yorent mi yaram am tang mo ne lu len wara yobbu aljina waxnako lu len wara yobbu safara waxnako lan la ba sayyidna uzulid yamani yaram wi tang mo ne bo bur yi wara falu be bes penci kero yorent tuduna sen tour ak seni sante ak giir yañu bok ak diir yañu tok ci sen nguur ko fatte ya fatte ko japp japp nga te man jeña japp la bok koku lumba dara nga dem nekul ci tiri a de kon nga wax de nga wax ne yow ya yalla di bul fatilo cerno aya dañu tok mu ne man senegal dañu def sen serigne ci ay yonent mané ko wessu nañ fofu di mu ne ha mané ko ay yalla neen len def mom banim dem gëmul lima wax puisque yakaram nit war na ciu ba tek nit di yalla mané ko li ta nga xamne yalla neen len def bo saga yalla kën du mel bo ni serigne bi limu wax d'accorduma ci rek ngina la ko no buñ la ñëmé ñu wuti yatte ki jaay ci door la ñepp ne yow ya toj xana serigne bi gëna for yalla li akay moye mo gëna for yalla juñne fi la famara sar professeur bokkon ci xawma ba legui LDMP té la bokkon communiste yu bon yu joxé cour ci lycée ba xam mo num tudde ci xamatuma Blaise Diagne la wala né yalla amul élève bi yene ko door ko rañan daané ko ñu dakk ko dara diku ci wa ala kan mo meral yalla nga fokk bu ko xon suñu serigne ci fum jëm wax leen way deug way wax leen ko ngeen gëna fonk dakh la boy dakh ko dakh dañ koy ray te nguur gi amul fu lay wax ca man bu bala ma mer rek gis ñu ne justice égalité fraternité démocratie république way dafa jox ana justice bi ana égalité bi ana démocratie bi légui nak baat yu duñu noppal palais de justice mari way dindi justice ba nak fayda ana justice bi
Bien à 2 vitesses, mon coup à 1000 vitesses. À 1000 vitesses. Djunne du ñaar de djunne fan yi sama dom de topoto ki ni koy foye rek yo xam nga ci dara fi la xari jaar fi la beuy jaar nga dem bo wer sangam nga ñew manako wol sa papa daoud rek ñaan rek gay toj bob monsieur bob monsieur bob wi ci legi kay li ci dess mu jël baram bi rek tek xana doxlu ñu lo lan mo soppi atti bi ci tang tang bi te biñ koy muju wax octobre nañ ko wax nga ñew ñu set ndiot na ci de joxe la daoud bob mo gëna forlu wa da bëgg nga joxe xam nga amulo droit la nit xaliss légui na dang koy foyé bu yagge mën la saway dama yakam tir nga na loxo ko jor de wessu ko joxe na dam bag ah ça dépend so fekke ne da fa lor tay nga don dem makk ñu def lu mel non wala nga don wuti liggé bo xamni ci nga yor su dund boba do ci am bakkar da nga lor ad-darurat tubihul mahdhurat nit dana loru balagn ko téré won lor bi tax mu dagal medditu arab bo xibe ba dara de da ngay lek ci medit mu am ñaari wax ndax da ngay lek bu sour wala da ngay lek rek ba man ba dodé wuti am na ci ndax sañ nga bo leké bo nopi nga dag ci yapp yu baré wala sañu lo yé ki ñu wara jangal téli bi xawlal ki wala wax dundu be be jaw xamul ni hadra té rek ki khalifa ba fekk na ma ci kërëm manako lu mu ne ma gaswal rek gaswal gaswal dong la xiqal amna ay ko sofa bi mu lek hmm bisi jëg fekk manam heure julli dem jakk yo xamni hmm muy julli fajal ji dafay naaj legi te bu sunu jakk bobu doy tuké ni legi bu ñu tuké ñu sen jakk du sunu jakk waaw yeen jakk la nga xam yi lifunk hmm bu ñu tuké légui pour ñu julli une fois que waxtu ñaaj légui ndax suusi mënu ko yexé dem jakk ja wala mënu ñu julli ah waaw mo fekké ni yexé bi agul ci muxtar mi genn sala neexé nga xaar bu ñu julé nak han bu ñu fekk xaar ñu julli nak ñu kessé ngeen julli waaw kenn ci jakk ji waaw wala ñu nekk ñaar ande ñaar ke mbolo li ñu wax kenn kay imam ratib su julle mom kenn ci jakk té loolu lay def amul droit baye jakkam dem julli fenen amna mbolo waaw def sam jakk yo xam cheikhul fadjal dañu bay xar fadjal lu yag ba man nga ci julli bo zero par ñu sogam julli bu ko defé bu ñu tuké bu ñu gisé yoy ñu dañ profito bu ñu ké bu xatal fadjal xaré julli suñu ki yo par julli suñu suba bu ko rew di suñu bañ dem jakk ji ah waaw bañ dem ci jakk ji won da nga am mbolo da ngay créer ci jakk loolu motax ma créer jakk ni waaw nga nodd ah bañ nodd jakk nodd rek la bo dajalé ay xéer nodd am nga jakk bo dajé ay xéer xéer wërele ni seur muy jakk muy jakk so reddi ak sa baram yende muy jakk muy jakk da nga jëm yool kom jakk ah lu koy téré kan nañ dool fu mu dem di xaré ji te bok ci midina la ci saasi ñu défar jakk ji lélé duñ am bar dé dañ ci def redd rek ñu nodd ñu né yolante kër du julli ful jakk wa mais après dé dem jakk ji dé doomati ah to bok la dëkk ndaka ja raw la te jakk la li ñepp am la ma la ko wax manam ñi nga xamne ay tiyan lañu ñi nga xam tiyan lañu te duñu matal adresse ko lu mo seen ak dog nañ ci tariqa ci ago wadi dog nañ ci tariqa bi dañu baye ba jënt bi bëgg soor ñu ñëw ah lool hadra la lool dajé ci kër rek la duma doxtu ah hadra wo hadra ñu foko ma doxtu wa kay mo andi won ci wol sar dafa ëppal sar neena man mos na wax man dama kasf fil hijab pass nangam tu couleur bi ne ki xamna limi wax kat te ñeme nako manako xamulo sax ni mako xame ak ni mako ñeme wa te bobu ki may mbeukentel cheikh sidi hadj malik moko may bir ñu nan sar moytul pa bi mané dara la mënu ci man bima yalla bindi yegu ko bumay de du ko yek ana baba deena min qablu de imam bala wax ni cheikh sidi hadj malik ko may bir ñu nan moytu len ko mané légui nak alhadj malik mo bind jami légui ah kay lool ngeen wax su ko alhadj malik may wird rek lu ko neex def mané nako cheikh may wird cheikh la wax nako may wird du soppi dara suñu relation boy wacc rek ma di ko ak lu mu jur alhadj malik ko may wird nako cheikh may wird cheikh la wax te xamna cheikh xamine wuko kenn xabu gem nako ngem lu ko kenn gemul ha bu lay xamulen fuma jaar
té duma len ko jamais ti waone gi ñu soow gëna gëm lama ci daj duma ko wax nit rusnako ni fene bu Alhaji Malick fuma amul talibi amul talibi té mom xamna lima wax fam teud waaw ñi fene man bu ma nekul talibi Serigne Malick talibi bokku nit laale men man may jox ak risque bu ci nek ñom ñi nang way di ñi ne man duma talibi Serigne Malick budé ñom ñoy dogal dé mom bëgguma budé Serigne Malick moy wax diw moy sama talibi bëgg na mu def ma talibi waaw yaakar nako ha yaakar nako ha yaakar nako ha ah té amna luma ci xama té amna ñeneen luñ ci xama jëno ya mu ne nek yow ni nga mel ci Serigne Malick mëna mu ne lo ñaan ci barké mom manako ah manako diw de waxon mako ciess munema deug la di lo ñaan ci barke manako ah legui sax la wax ko nak way melon na ci mom no xamne xamna ne dara la ci legui la yaq rek legui la yaq rek way melon na ci mom no bobu magi nek xale bu ni Imam Malick may sama goor gi may for de ko ba xawma dafa am Imam Malick am ci sidi haj nima ci mel keman la tayuma xawma nak sama trondo la xawma sama mama xaw duluma jang soko beug dama juddou beug ko am fil direct ak mo ñene du talibi ah kon de Serigne Malick dana joy wallahi ko koy defal ñene man duma talibi ko lekku talibi te man duma lek hadiya di bon nopi ko defal ñene man duma talibi kuy talibi Serigne Habib ñu tok setam ngi tok beuk ne mu dakk ñep ne dama bëgg waxtaan ak sama doom té moy ki gaay wax né du talibé kat num ma ñëkko bi ni ñu génné mu né ma ñi kenn gëmu ci Cheikh Sidi Haj Malick fala waxtan ñu commencé dëng li ma wax moy man gëm na motam resté mak mom rek doomam fekkewul jabaram fekkewul bëkk né ak Maodo Diop fekkewul gënal ci biti do bëgg waxtan ak sama doom té juruma kat way né na man doomam la ah moko waxa man waxuma ko dé man waxuma ko dé man waxuma ko de mom moko wax munema ñi ñop ken gëmu ci Cheikh Sidi Haj Malick Allah ta'ala ha Seigne Habib na gaay ne gëmu fo nga ne man dana tit man sen merde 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 lu may wañ Seigne Habib ne gëm na gaay ne gëmu te Seigne Habib Cheikh Haj Malick gëm na ko du doom rek ha mulema Serigne Haj Malick te kat ti war ñom ñi fet ñone mo ñin liñu xam ci Serigne Habib yow yañu ko ma habu ñi la way diñ bëngi waxtan Serigne Habib ha Serigne Haj Malick yoonu ko mu wara jëndal dal kër gu mag nim toll Serigne Habib war leen jëndal dal bobu ñor na wala ñorut ñor na ñoo ma dem jëndi dal ya ci marché bu ñu andil ko wéccé Serigne Haj Malick contane ko doom de wuté nga xalé yi jamono yi su doono ñom du ñu andi wéccé gërem nako mom mune man ci kër gi la bok banen domam la gaay ni man bokuma ci kër gi ti sidi lamine mi gëna bañ ci waawon mo wax man bokuma ci kër gi sidi lamine mo atté ko bok ci waay ay mene merdo fa nga na man réré na Serigne Malick ba doxale sama digënté kenn ak mom ah man xam na Serigne Malick xam wër bo xamné même Serigne Abdaj bi may wër su sama yaram tangé dama koy dégager ah té kenn mu ni ci dara kenn mu ci len nga woné kon ku xam Serigne Malick dina ñak fayda ay beul puri wi du dem jakkaja di violé duñ dem makka di la xop yow kon ci len nga rek yow man da xam na ci li wone Serigne man jaay mu ni Serigne Sar nak gaay ñu ne dog na ci tariqa bi bi par parlo bi judo ti waan man ah man na xajuma ci par parlo dootuma dem ñu ne dog na mu ne bu Serigne Sar nak feek ma ngi and ak sama xel duma def lumay dog ci tariqa bi te jangana sartu tariqa bi mané ko yakar na ko de ken du xam ci di dof dof bay dog ci tariqa bi la yabutalina allah jalla jalla bi bal yati al-i'raj an zakal wali nari ganari bi ndegi bayti ñaan yeb ne sann japp bo du moyul cheikh sa affaire bax da gay nan sar dana alkum balik sar ñang mune ci kaw la jëm de ñu na mané malik xamna lool ki xamna ha xamna de ci adina la wax waxu ñu alakhir affaire bi gëna baxé ñu nan dé alako muy dem dé alako muy dem ba yag nak ñu fari ñew
ma jor ne ñaw waxon na affaire bi du ba ñoo mujj wax na affaire bi dana bax way ubi no tuddu mam alfa waxon na len ko yeyo soxlu ñu dem est ce bu gëbé won non affaire bi nan lamay dumo ñaar fukiat nit ñi naan man yeufeur la duma tidiane ajuuma ci cheikh hadj malik mu nopi lu ko téré won jël radio bi né sidi da ngay katcha waji sama tali fekke na nangam ak nangam amna fuñu jaar ha ki xamna ha ki bindal na koy kunnas batay jogé na kërëm sét ci ki ci kër ga ci pikine té man daawuma to kër ga kérok ma leen ubbi muti non borom ko fula la ilaha illallah dafa xamone ni rek tuf way suko gëmon dañ ma tok ñaar fukki ne xamuñu ma nit ñi di ma saga layla nahara ñu melni xamuñu mënuñ ko ni ci lool man ba nga to ala tari mu ne bu njaabal yagge rek ñu xam ka waaw ku dangereng lo da ngay tore mu sanni baat fo degul nga goor gi dafa na xam te day jekki nga wax rek mu kuppi bu njab yagge fu mako waxe bir negam fekk ma nga waji rocce ko pro daw ci gamu si won nege nit ñi waran ko mu wolu bu beñu mu na ba yagge mu ne bu nga war yagge rek bu njab yagge rek nga war fe ñi tok ñep duñ xam lim wax ha bu ye fi tangé ba tang ñi ne ah jox leen sar mu tontu man ah sar mi lekul hadiya ci sidaj ah te du man geewuma legi lu tax me tontu man alkuna lu may tontu yeen ke ñi legge di ci haj mari tontu mune ma mangi ni big la doon deglu waxtaan seigne abdul hamid mune ma man di limay yem ci seigne abdul hamid moy daf ma jangal aduna daf ma jangalat aduna li lama wax kérok kep fi mu jaar bokoy mune man ma ngi dudd sama bir bay ab ko wax yo kuku man deg te fa la juddo de haqiqatan ma mune fekk ben way ne ko wax nguur si limi wax ci serigne ci fekk gan la fu asantrame ko fandi tukulon mu deg may wax limay wax ni ci serigne ci mu jaxle muy deglu du deglu ba xamne man ma ne ci dekk mu ne wax serigne tay yow est ce nguur si limi wax ni yow non nga xame gay mu ne ko hay gay keñ fañ bokul rek way man ma nga jiddu sama bir bay habbu may koku non di so amna bis ma nga nek ci tol yi yor machine bi ñu wax goro nek mo fu ñew ci sama bay woluma ma ñew mu ne mo tour yalla bama la jangalon yang koy mën ba legi mané waaw mu ne demal nga bindiku nga isil mako xam ngeen isi de sa anglais ko gëna fonk señ hadid fonk isi ñaajaan xawma rek ne ma dem bind ak bi ñew mu ne loko bindé mu ne tukul fa la wayo dem da la wax da ci le secret bi ne de ngeen la cheikh abdul waziz waxon ci xavier dakar leer yey balé ci khalima ak mat du balé ci plim du balé ci courant bi gaay fo ni señ bi dafa ko man xam la ñi ngi tok ne gëm neen degg mu ci lu tol ni dédéwé né ma dem bindiko ak da mo xol mu ne ni la dé mu ne demal wër ko ma wër ko ñoo jox ko mu jox ko ak é ci baxam mo la tay mu ne ko lolou du couleur mu ne ko da nga bax lolou du couleur lolou ak ciriñ la ya ko jox sikkar cheikh buy ñaanal talib bi de ñaanalel man akhadha anni dhikra deng man akhadha anni dhikra lan la wax ku jele ci yow sikkar sa talib la mu neex ko mu naq motax fu mu ñaanal talib di ci boole ñi jele ci mom sikkar a jele wut ci mom sikkar man ko ëpp na choléra yaay sirignam dafa gorewul rek mu ne man fa ma judd ci bir ba habbu fa ma gimmi rek gis ba habbu di ñew suñu kër serigne bi tey bob bi tis bar ba takku san di ñaan deful ko ben doom ben doom ñew ne ko digg na kër ak sa bay limu defal man mi musmu ko lak arab serigne bi bu yaram mi tagge mu ne lu mo ñaanal lu kërok bëgguma ko ndax ñaanal ba ñaanal mo xorom si may def ci sama ciin amul lum bay mota lum ma ñaanul kërok bëgguma nga ne koku du dom ci cheikh abdou ah cheikh abdou bu santun ci man ma bako wa ma dem sant sa mam sar te sa mam fa sa sukra
alaaj ci sa ko meneen doon tuddu rombu sa jarbaatam lu mu rombu sa mam